mën na fee wax ba yàqu wax du jóg ci kër gii waxit du tas kër gii waaye nit daal mën na fee wax ba yàqu ndax fu yàlla defaral boppam defe ko moom yàlla na mu ko bëggee ku ca wuuteeg yàlla nag ci xalaat tooñ nga sa bopp alhamdulillahi rabbil alamin ne waxoon na ko ca ziyaar général ba ne moom yenn saay bu toogee ci mbooloo am na luñ koy sikkee mën a xoolee ne day xool rek ne dana dem sax ci xool bi bay wàññi nit ñi ne muy dem nag moom ba gis nit ci biir nit ñi ma ne xam naa fekkee ku mu dal sañ ngaa nettali waaye kuy nettali nag na nga maandu nettali li nga gis ni fa ma demoon ca Tiwaawan ña ma gis ñu toog day ay bokki kese lañu te jàmm rek lañ fa wax waaye ku wax nag lu dul loolu dafa am yow loo bëgg te jotuloo ca sëriñ bi mbaax nag fuñ ko yaakaare seytaane wut fa ndaw seytaane nag bañul ku jóg waaye nag ku àgg lay bañ ne am na nag loo xam ne lii nag yàlla dogal na ko ba noppi yàlla nee na seytaane jaam yi ma jox ñoom seen bopp te séddoowuñu ak man dara ñooñee day teg naa leen loxo ba yow loo bare bare pexe fi nga leen di bàyyi su ko defee itam nag nii rek daal mooy yoon waxtaan ak nit ñi delloo si leen lépp ci santaane yàlla la bokk ñetti yoon a ngi nii yàlla wax ci ni wax leen wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin kon ku fi toog dégg nga loo mën a yóbbuwaale ci jikko nag ak sa diggante ak sa borom fa dhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر فوفنك يلا دفلني yow daal waxal la nga war a wax te bu ca poñente kenn ku nangu maag moom la ku gàntu maag moom la moo tax moom Sidi Bakar mu ni sànq Cheikh Seydi Hadji Malick ku maandu la ñi nangul yàlla bàyyi na leen ak yàlla ñi nangulul yàlla boole na leen ci jaamu yàlla yi واغفر لنا ولمن من بيننا نصب من جهة الطين ñaari mbokk yooyu rek fi am bokk doomu aadama wala bokk pas-pas mën nga di nit weddi yàlla waaye mën nga di nit it gëm yàlla boo weddee nag loo weddi terewul bu ñu lim nit ñi ci nga bokk comme yow ki ngay tooñ nag xajoo na ku ne waaye nañ la bàyyeeg moom moo tax xale yi way sànq wa rahmatullahi kull al xalqi qad wasi'at min fajirin wa muti'in zahidin baari sëñ bi bu yàlla dee séddale
doore ca ko deful dara. waaw doore ca ka ko defalul dara. faajir. kon kay zaahir. waaye kon kay zaahir. ak baar. ak saalih. kon war a rafet njort. kii jëriñu fi dara. kii jëriñu fi dara. waaye nañ ko may. waaye nag nañ ko may. nekku fi ñu wàccal ko fi. ki defoon dara. kenn du lekk te ñëwul. beneen bi ci des nag mu jeexale ko wax bi moo di taaj nga fi ñaari ndën. taaj nga fi ñaari ndël yoo xam ni fuñ ko taaj sa loxo maam Cheikh Seydi Hadji Malick set na pour dugg ca. mu di muy kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kër Cheikh na Ahmed Tijani. loolu nag sa maam am na ci cër ndax liggéey ba mu ca liggéey ne xam nga yow sa maam dañ koo boole ndax nit ñi ñett rek lañu. murid bëgg yàlla di ko wut fas yéenee dee ak muraad ku yàlla bëgg te muy biddanti saful yàlla fu mu ne yàlla jëli ko def lim bëgg ci moom ak muraad ak marit mooy ku bëggul yàlla yàlla bëgg ko yàlla nañ ci yàlla musal. yii fi xew nag njariñ la fa tabaarakallahu ñu sant yàlla nag sant borom bi wolof nee na lu jot rek yomb lu jot yomb jataay bii gëj na fii waaye bi mu jotee yomb na fi mu ne nii te kat amul protocole amul diisoo amul rab amul firi dañ ko def rek ñaar ñi nañ dem fii ñaar fii fële amul werante ndigal la ñu jëfe li nga xam ne nag ñun moo ñu fi bàyyi moo jël ndigal li teg ko ci suñu loxo kilifa gii moom mu gàddu nag la mag ña gàddu woon di ko doxal na ko mag ña daan doxale ku fa mës a ne rek joxe nga ndigal ñu jëfe ko kon nag loolee mooy dem di dem ba fa mu neexe yàlla